mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. ginnaaw gi ba ñu jongante fukk ak juróom-ñetti bëccëg ci li nga xam ne moom mooy Ligue 1 bi fii ci réew mi buñ soxnikoo ci Galsen Pro nag voilà nag attaquant yi lu ñuy dugal néew na lool nag ka nga xam ne mooy Mbaye Jean Ndiaye bi bàyyi na leen fii ginnaaw bi mu utile ca D2 polonaise bi jàpp leen ma nga daan doxal ca Teungueth FC moom mooy meilleur buteur tous avec 8 buts deuxième muy Abdoulaye Gassama de Guédiawaye avec 7 buts ñaar ñi am nañ 6 bi muy Masser Gueye de Stade de Mbour ak ki nga xam ne moom mooy Demba Ba da AS Pikine moom daana doxal ci AS Pikine moom men mooy Pape Abou Cissé jàpp leen bu baax nag mu ne ba mu nekkee ndaw ba mu daan doxal foofee ci Pikine nag dimbali na ko lu bëri ci carrière am ak raaya yi nga xam ne jël na ko fa kon champion d'Afrique bi li nga xam ne nag wax na ko mooy kat loolee may na ko lu bëri nag mu évoluer koy séntu voilà muy doxal dans le haut niveau et que ki nga xam ne moom mooy Eric Chelle bi nga xam ne moom mooy coach bu Mali depuis que ma fa ñëwee jàpp leen mai 2022 mi ngi fay amal travail bu mucc ayib ndaxte ci ñaar fukk match ak benn yi mu jot a doxal yëpp voilà nag ñaari nërmeeru dong kat la ci am mooy que ñaari la ji et que jàpp leen am na 5 match nul ak fukk ak ñeenti ndam et que ñu ngi fësal kat voilà mois bu avril bi mois bu spécial la ndax kat dinañ ci xaarandi ay joŋante yi neex ci la nga xam ne moom mooy quart de finale bu Ligue des Champions 9 avril Real de Madrid Man City 10 avril Paris Saint-Germain Barcelone joŋante yooyu ñu dar ko wéyale toujours ci mois bi loolee mooy match retour yi et que jàpp leen bu baax nag club Edouard Mendy bi kat ñooy mujjee daan Al Ittihad de Karim Benzema ak El N'Golo Kanté benn bal ci dara et que Edouard Mendy amee woon na gaañu waaye ñëwoon na ci joŋante yi voilà nag de la plus belle des matchs avec un masterclass jàpp leen voilà phénoménal lañ fasal mu dem match bu rëy jàpp leen mu amal 4 arrêts décisifs voilà nag dans la surface comme ni nga ko xamee et que nag ay passam vraiment mu assuré ko benn ratio bu mucc ayib et que jàpp leen bu baax nag ginnaaw gi joŋante boobee moom moo fa gën a baax la nga xam ne mooy note avec 8 voilà nag bu ñu soxandikoo ci SofaScore pour indiquer voilà nag moom mooy homme du match kon ca classement ba ñoo nekk ci ñetteelu toog bi avec 51 points ki nga xam ne moom lañ tabb jour bi gën a xarañ ci mois bu mars bi du keneen ku du Cristiano Ronaldo bi mooy ñeenteelu yoon kat muy gàddu raaya boobee pour rappel moom moo fa dàq dugal avec ñaar fukki but ak benn. Neymar fësal na kat yéeneem delluwaat club bi nga xam ne voilà nag tey bi nga koy séntu dans le haut niveau mu fay wane lu xar kanam bu mucc ayib c'est grâce à Santos club formateur am boobee nag seen final bi am doon nañ ko doxal nag mu indi la nga xam ne mooy raay bi comme ni ngeen gisee ci image bi moom nag ñoom ñoo ko gàddu sax ñu gagné mu dugg ca versaire ndokkale leen mu nekkat contrat bu jeexee ak club boobee di Al Hilal voilà nag moom nag am na yéene nag doxal fa bu ñu soxandikoo ci Sporté et que ñi ngi fësal kat atum 2025 lañ gën a yaakaar kat mu delluwaat fa xibaar boobee des na ko toppande ki nga xam ne voilà nag mi ngi wane chaque année chaque saison voilà nag xar kanam bu mucc ay mooy Mo Salah comme ni que Instant Foot fësalee voilà depuis saison 2017-2018 au minimum voilà nag ci ay biom ak i passe décisives bu nga compté dina mat 25 kon jàpp leen bu baax nag kon moom mi nga xam ne mooy Mo Salah nag égale na un certain Thierry Henry ak Alan Shearer bi am ñoo amal loolee ek nag bu ñu ci tegaatee benn saison moo amal lu nu mel moom dongukat mooy amal loolee foofee ci Angleterre ka nga xam ne coéquipier am la muy Virgil van Dijk bi nga xam ne voilà ci wàllum duel kenn du moom waaye nag ñàkk na duel allié première nag fois depuis 30 janvier dernier ek jàpp leen nag défenseur hollandais boobee voilà mi ngi woon ci 25 duel yi nga xam ne yëpp kat moo ko gagné bu ñu soxandikoo ci TNT Sport. ki nga xam ne mi ngi wane boppam mooy Mohamed Kudus ci saison bi ak clubam boobee di West Ham jàpp leen ci 41 match yi mu doxul yëpp am na 21 buts amal 6 passes décisives ñu wax ci wàllum jënd ak jaay ñu desandi ci Angleterre brésilien bi mooy Thiago Silva contrat bu jeexee voilà cet été Mirror kat bu ñu soxandikoo ci seen ay xibaar moom kat dana fa bawoo Armando Borja bu fekkee Thiago Silva day bawoo ci club Blues boobee Albany boobee kat dafay bawoo ca Fulham bi nga xam ne dañ leen ko abal waaye fii sew ñu ci la nga xam ne mooy clause voilà d'achat bu ñu soxandikoo ci The Telegraph dina delluwaat ci club bu Pochettino boobee. Chelsea aussi ñi ngi na si pexe pour dalal un jeune bi nga xam ne voilà club yu bëri ñu ngi koy bàyyi xel lu ci mel ni Barcelone
waaye nag clubam boobee di Palmeiras ñi ngi xayma seen ndaw benn muy uyoo ci Estevão Willian voilà nag 16 ans la lamboo ci at la nga xam ne mooy 50 millions d'euros di clause am. Khaled Al Essa président bu Al Ahly kat mu ne am na rumeur yam ñu koy fësal ne Karim Benzema voilà nag dina bawoo ci Al Ittihad ñoom kat nee na benn option la nag pour ñoom bu ko defee kat ñu dalal ko mu mën a bokkal ku ci man ni ñoom Mitrovic wala bokk ka nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly. RMC moo fësal xibaar boobe fédération allemande de football kat nee nañ li nga xam ne dañ ko floqué comme numéro 44 wala boog numéro 4 bi voilà dafa ressembler la nga xam ne mooy signe yu nazi yi nga xam ne voilà def nañ jëf yu ñaawkat seen ab rañ su leer ki nga xam ne moom mooy Hitler ek jàpp leen bu baax nag polémique boobee nag voilà ñenn ñi ñoo ko doon yëkkati ndax kat ñooñee kenn bëggu leen fàttaliku ci ay signe ak lu mu mënti doon ndax kat jëf yu ñaaw yi nga xam ne def nañ ko entre 1933 ba 1945 ci wàllum taarix ba tax na kat fédération allemande bi kat nee na kat numéro boobee di ndiro ak signe bu nazi kat dinañ ko dindikat bu ko defee kat ñu fay loolee di polémique bi nga xam ne actuellement mi ngi juddu ci Allemagne. Di Maria bi amoon na yéene kat bés bu naree tekkee guraasam voilà nag mu doxal ci club formateur am boobee waaye nati bu Rosario boobee ca dëkkam boobee nag dafa jot ay menaces de mort voilà ci wàllum famille buñ soxandikoo ci Abola média portugais boobee moo fësal xibaar bi nag ndax kat ay defkatu ñaawteef ñoo dem ba ca kër ga voilà nag bind fa benn bataaxal ne voilà saay boo fa delloo kat la lay xaar voilà nag du baax si yow wala boog ci sa njaboot ba tax na kat moom pour plus de prudence dafay rester en Europe. club bi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel wala boog sax kenn warootu leen bàyyi xel ndax actuellement ñoo fa teg tànk ndax 39 match kenn mënu leen daan ak qualifié nañ Ligue des champions muy Bayer Leverkusen ka nga xam ne mooy seen homme fort mooy Xabi Alonso waaye ay ndawam kenn du ñoom ndax vraiment nag y a des buteurs différents ku ci mën ne Victor Boniface am na 10 buts Grimaldo 9 buts Jeremy Frimpong la néerlandais 8 buts Florian Wirtz 7 buts Jonathan Rose wala boog Jonas Hofmann 5 buts doomu allemand boobee Patrick Schick doomu Tchèque boobee am na 5 buts pour SG sax voilà nag ku ci mën ni marocain bii di le jeune Adli am na ñaari buts ak passe décisive ku ci mën ni Grimaldo am na 11 Wirtz 10 passes décisives pour SG voilà c'est un collectif bi nga xam ne Xabi Alonso moom la créé ak position en moyenne voilà 63,2% en tant que espagnol loolee du surprendre kenn kon ñi ngi fësal voilà nag bii par match 2,5 ak jàppale nag am nañ 68 bi ek nag jege nañ lool kat gël Bundesliga bi ek ci Europa League bi ils n'ont pas dit le dernier mot ndax ñu ngi ci quart de finale bi. foofee ca Italie jàpp leen Inter mi ngi wéyale yoonam mooy daan Empoli ñaari bal ci dara les nerazzurri ñoom léegi nag rawee nañ Milan ca classement ba 14 points waaye nag kii nga xam ne moom mooy Simone Inzaghi depuis que ba mu fa ñëwee voilà bi mooy 100e victoire am ci 150 match yi nga xam ne doxal na ko ci club italien boobe. dañuy desandi foofee ca Italie moom aussi en tant que coach mi ngi amal liggéey bu mucc ayib kookee di Thiago Motta ak clubam bi mooy Bologne ñoo daan Salernitana 3-0 sans Boulaye bi nga xam ne duggagul ci groupe boobe ñoom pour rappel ñooy mbabandad waaye Bologne kat ñoom ñooy 4e ek ñi ngi defar seen toogaay bu baax a baax ek jàpp leen bu baax nag ek ñoom à 2 petits points de retard sur Juventus bi ñu ngi jafe-jafe voilà les hommes de Massimiliano Allegri voilà nag ñi ngi enchaîné ay nërmelu ki nga xam mooy Stefano Pioli moom kat voilà bu ñu soxla ko ci Sky Sport pour la saison prochaine fa fekk Milan kat dañ ko fay ba mu desandi fii bu ko defee kat mu wéyale liggéey bi waaye sauf énorme retournement de situation ndax kat lu nekk mën naa xew entourage bi Kylian Mbappé jàpp nañ kat ki nga xam mooy Luis Enrique nam doxalee ak seen ndaw boobee vraiment benn manque de respect dëgg la bu ñu soxandikoo ci kii mu toogloo ko à la 63e minute Mbappé rejoindre la nga xam ne mooy Versailles et depuis que ba mu ne kat dafay bawoo voilà nag lu ci bëri du jeexal ay matcham alors que voilà dans la passé melu woon noonu et que bonne nouvelle pour Olympique de Marseille sans même Mbappé bi nga xam ne voilà nag y avait une grosse frayeur ginnaaw gi ba mu gaañoo contre les Parisiens waaye blessure boobee duñ fësal mooy que voilà nag taxu ko garaaw noonu ba tax na dinañ amal yeneen examen xool ba xam ndax dina mën a jowante contrôler match boobee jàpp nañ ko ci ajuma bi ñu jublu nii et que média espagnol yi kat ñi ngi fësal ki kan mooy Fede Valverde xam ngeen ne dafa génnewoon sur blessure contre Athletic Bilbao ci noonee nag liñ fësal mooy que voilà nag il s'est déchiré les ligaments ci genou droit bi ginnaaw gi bañ amalee première test ci ce matin
kon mën na raté li des ci saison bi ek nag bokkam ca la nga xam ne mooy Copa bi sax takk na suuf avec waa Uruguay. Marca bu ñu soxandikoo ci ay xibaaram jàpp leen bu baax nag Real ñi ngi préparé si ne ëllëg ñu dalal ay jeunes joueurs ginnaaw gi Endrick bi nga xam ne ñoom noppiw ñu naan kat dañ koy abale mu naan dafa évoluer feneen dañ koy dalal ci club boobee mu wane boppam comme ni mu koy defee ci Brésil avec ses 2 buts. ak défenseur lillois bi nga xam ne depuis voilà nag ay mois ñu ngi ci ginnaaw muy Yoro jàpp leen bu baax nag bëgg nañ ko dalal. de même qu'un certain meneur de jeu bi nga xam ne fukkeet ak benn la muy uyoo ci Mastantuono nag jàppaleen den benn ndaw argentin la mi ngi doxal foofee ci River Plate. Marta Ramon buñ soxandikoo ci ay xibaaram nee nañ kat Barça voilà nag seen équipe ñëpp jàpp ne nañ nag pour doxal ci li nga xam ne moom mooy joŋante bu quart de finale face aux Parisiens à l'exception de Balde ak Gavi bi nga xam ne voilà nag duñ bokk ci match aller bi waaye Pedri De Jong kat ñi ngi amal entraînement ek sax ci entraînement boobee voilà ñi ngi préparé benn trio ci milieu bi composé de Christensen, Frenkie de Jong ak Gundogan pour défier les Parisiens. Marcos Alonso dina quitter Barça bu saison bi jeexee kon moom il sera libre de tout contrat de même que kii nga mooy Sergio Roberto voilà aussi moom contrat bu jeexee voilà wóoru ñu prolongé ko. Xavi lim koy utiliser bëriwul dara benn ndaw la naam xarañ la muy Pablo Torre jàpp leen bu baax nag Barça voilà buñ mayu dinañ ko jaay cet été buñ soxandikoo ci Matteo Moretto. la nga mooy valeur marchande mi ngi gën a grimpé kookee di Mikayil Ngor Faye club bi mooy Girona ak Juventus de Turin aussi doo lekku nañ ci club yi nga xam ne bëgg nañ ko buñ soxandikoo ci Mundo Deportivo. Barça bi bëggoon na jël loppi voilà nag ci mois yi nga xam ne génnoon nañ ci bu soxandikoo ci Wii Sport jàpp leen bu baax nag boole tuñ ko seen ay plan ndax la nga xam ne mooy koppar yi Almeria moom lay laaj naam ñu ci jafe-jafe de waaye moom bëggoon nañ ko lool wala nag dafa xaw a takku ndax 20 millions d'euros la ñuy sàkku ci ñoom pour mën a libérer seen joueur boobee. équipementier bi ngeen mooy Puma nag annoncé na la date de lancement nouveau maillot de Côte d'Ivoire, Égypte, Ghana de même que Sénégal jàpp leen bu baax voilà da ngeen ko xaar fin août. Habib Beye nag voilà à 6 journées kat d'une montée historique en Ligue 2 entraîneur bu Red Star boobee voilà dinañ jàmmaloo ak Chamois bi ngeen mooy deuxième ce 5 avril une victoire nag dina leen may ñu creuser cap à 10 points ek jàpp leen bu baax ci classement bi ma fàttali leen ñoom am nañ 56 points Chamois di deuxième avec 49 points kon ñu souhaité ko voilà le montée historique bu ko defee kat mu wéyle liggéey bi le meilleur consultant mu dem ba doon parmi les meilleurs coachs au monde gars yi ñëmale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221 bu leen fàtte surtout nag di liker vidéo bi c'est très important.